di site boo xam ni waa fondation Soppe Maam Cheikh Issa Diène ñoo ko sos ngir liggéey bii ñuy liggéeyal Maam Cheikh Issa Diène mu mën leen cee jàppale. ñuy toog ak Serigne Souhaïbou Diène moom Serigne Mbacke Diène yore kaddu yoon wi mu wax fi wax ju am solo waxtaan wu am solo ñu koy ñaanal Diène mu yàgg fi lool te ànd ko wér waaye di sàkku ci moom mu ñaanal mbooloo mi nga xam ne si ñoo àndandoo ngir liggéeyal Maam Cheikh Issa Diène waaye site internet bi nga xam ne si mu leen di jàppale ci liggéey bi tamit nga def ci ay ñaan. daal ñu ngi ñaan yal na ko yàlla barkeel yal na yàlla def ci tawfeex def ci dimbal ba fu mu war a àgg mu àggu Sidi Bara yéen mbokki taalibe yi nekk Italie seen doole di leen ci jàppale ñii waaw ndax lépp ci Sëñ Tuubaa la del ak Cheikh Issa lu ngeen ci man ngir site bi gën a am doole ngir jataay yi di gën a am doole ci njenn gis naa ni njenn rek lu couvrir amul leneen beneen yëngu bu dul jëmmi Sëñ Issa rek kon yéen ñëpp na ngeen ko dégg fu waaye nekk ci réew mi ci diaspora bi ci yeneen réew yi des yëpp ngeen tàbbal ci seen loxo di ci sonn di leen jàppale di leen yaatalal seen biir ndax lu mu gën a yaatu rek liggéey bi di gën a yaatu loolu daal mooy dinaa ko ci jote dëgg la gis nga jeex na tàkk dëgg la loolu fàgguteefu sëriñ bi la kon loolu lu ñu gërëme yàlla la kon Sidi rek ku ngeen gisee ngeen jotali ko waaw ñu ngi leen di ñaanal nag yàlla mi nga xam ni mooy buur te du jeexal dara mu dimbali ñu bañ teewaat fi na gën a déwén te am ngërëmal yàlla te lépp luñ fi duyee bu ëllëgee ñu fekk duyee lu gëpp allahumma albisna olal karamati min al imaani wal islaami wal ihsaani wa taqwa wal istiqaamati wajxalna min awsaafil malakiyati wa saalihina wa afxaalil mardiyati wa sidna hilman wa amalan saalihan maqbulan wa ridan wa nuuran wa hidayatan wa tabsiratan wasbaq alayna nihmataka saahiratan wa baatinatan fi dunia wal axirati bi rahmatika ya arhamar rahimin allahuma ixfir lana wa li walidina wa liman sabaxana bil imaani maxfiratan asman warsuqna tiibal xayaati wa osnal xaatimati wa tuula tamasuki ilayka yaa man laa yuxjal wala yaxul faqdi hawaijana sairan wa batinan fi dunia wal axirati wa xaribna ilayka bi siri ismika al asimil ahsan wa nur wajhika wa kamali sifatika wa hayni saatika wa bi xaqi xarsika wa kursiyika wa haamilihima yaa man huwa ahsam wa akbaru wa arfa ifhan lana wilayatan kamilatan wa darajatan rafihatan wa risqan waasihan kalmatari fawqal mawji waj'alna mubarakan fil wilayati waqharna jami'a xalqika wasturna wansurna waftah alayna fatahan mubinan bi jaahi taha wa yasin bi hurmati sayyidina wa bi hurmati shaykhina al khadim radiyallahu anhu wa barakati mawlana wa jaddina al akbar Cheikh Issa Diène radiyallahu ta'ala anhu warda wa hanna bi abi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin ngeen fay jóge su ma li may wax su noppee moom sëñ Souhaïbou Diène mi ñu tudd ko sëñ Souhaïbou sëñ Bara ñu koy wax sëñ Souhaïbou sëñ Mbàkke Marema man mi muy sama wasila sama yaay ak baayam bokk benn ndey muy sama xarit waaye xooluma lool ci moom nit nag ki ko xam ko mën a seere bu ñuy wax soldaaru Cheikh Issa dëgg mooma li tax ma wax leen loolu dama ko xam mën a wax ci moom ñëpp a yam xalifa baayam la te baayam kenn ëpp koo doole ci njëriñ waaye loolee da ko jël teg ci suuf doon soldaaru Cheikh Issa di génn këram di dem ku fi toogal Cheikh Issa mission bu ñuy liggéeyal Cheikh Issa ci Sénégal gi ak bitim réew moo koy dox te loolee da ko neex waaye bu ko neexoon ne sama kër baay doy na ma kër baay ma dara dis ci li ci war def na ko ci moom day dem bay dimbali ay taalibeem barkeb Xaadim Rasul du caaxaan day dem bay dimbali taalibeem bàyyul rakkam bàyyul magam kon moom du li muy sama sëriñ a tax waaye day njariñ ci njenne di njariñ ci ñoonu sëñ Touba di njariñ ci islam ku bëgg lu baax nag ab catholique sax su baaxoon nga bëgg ko kon man fonk gi ma ko fonk ak li may sàkku ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér mooy dafa am njariñ ci yoon wi te li seen ñëw gi fii xam ngeen ni kon am na ci njariñ kon moom Cheikh Issa ko tànn Cheikh Issa nag day jëmm joo nga xam ne mission du ko jox ku ko matalewul da ko natt ba xam ne matale na ko te man li may wax lu ma xam la ni mu koy defi fii la koy defi bitim réew ku yërëm ay taalibeem du teg kenn dara li muy joxe kenn mënu ko jox kon kooku nañ ko yéen ñi te damaa dégg ñu ne sëñ Bara Diène nit daana wér di ñëw mun nañ dem ca donga yu ñaanal ko kon yéen ñi itam ginnaaw bu mu leen ñaanal pare na ngeen sàkku ñoom ñëpp ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér ci barkeb Cheikh Issa Diène ba liggéey bi muy liggéeyal maamam mu dem ko ba doyal ko moom loolu laay sàkku ñaanal ko
ak rakam jee di sëñ Cheikh nga xam ne moom itam foo ko gis ko fa waaw kon loolu laay seere ci moom itam te loolu mënu ma ko ñàkk seere ndax am nañu ko xam waaye am nañu ko xamul waaye soldaarub Cheikh Issa ngi du sëtub Cheikh Issa de soldaarub Cheikh Issa laa wax kon loolu laa bëggoon a seere ci kàddu gi daal kon na ko ñëpp ñaanal. jërëjëf li nga dolli ci kàddu yi am na solo jërëjëf kon na ko ñëpp ñaanal rek sëñ Souhaïbou Diène mu yàgg fi lool te ànd ak wér na ko ñëpp ñaanal. waaw daane mbir bala nga ko yëg la koy yëgalaate moo la koy yëgal nga doog koo mën a yëg mën ko yëgle li nga wax léegi ci sa xol la génne te lu génne ci xol tamit dëgg faaw mu dugg ci ay xol lii nga seere ci jëmm ji toog di Cheikh Souhaïbou Diène ibnu Serigne Mbacke Marème ibnu Cheikh Mawlin Baara Diène moom maam Cheikh Issa Diène day doom di sët waaye di soldaaru maam Cheikh Issa Diène ci ëttub maamam bii liggéeyu baayam bii di Serigne Mbacke Marème bu waajurum wa dellu si waatoon jamono du soppi toogin du sensé wu doxalin ndax wane na ci njàmbar aku fit aku njàmbar taalibe maam Cheikh Issa Diène yëpp di ko safoo ummu islamique yëpp di ko bàyyi xel muy jëmm joo xam ne saa bu yëkkatee kàddoom taalibe maam Cheikh Issa Diène yi gën a fedd li war seen laxasaay ci liggéey Serigne Touba bii c'est taalibe maam Cheikh Issa Diène ak njaboot yëpp gën a fedd li war seen laxasaay ci liggéey maam Cheikh Issa Diène bi gën a gëmar Serigne Touba gën a bàyyi war xel maam Cheikh Issa Diène ku mel noonu boo ko amee yàlla na nga di ko sagoo yàlla na nga di ko ciitaroo waaye yàlla na nga wér ci burqu jooy li tax ngay jooy mooy nga yalwaan yàlla ne yow yàlla sunu borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan maa ngi lay dagaan yow mi borom kattan gi yow mi borom lépp nga ñaanal ñu nga may ñu Serigne Souhaïbou Diène mu yàgg fi ndax yàggam fi sunu njariñ la wéram sunu ndimbal la jëmm ji day jëmm joo xam ne sagum njënn gépp la waaye day sag boo xam ne man gis naa ñoo xam ne dañuy soppey maam Cheikh Issa Diène waaye siyaarun maam Cheikh Issa Diène ndax feneen lañu bokk waaye cofeel gi ñu am ci maam Cheikh Issa Diène cofeel gi ñu am ci moom ak bàyyi xel gi yàlla nga ko jaarale Cheikh Souhaïbou mii am na ñoo xam ne Mbàkke la ñuy siyaar am ñoo xam ne Buso la ñuy siyaar ñii Faal ñii feneen ak feneen waaye cofeel gi ñu am ci maam Cheikh Issa Diène di ko bégee di jàng ay taysir di ko addiyaale maam Cheikh Issa Diène lan moo ko waral Cheikh Souhaïbou bu yëkkatee kaddoom nga xam ne borom xam-xam pire moo yëkkati ay kaddoom ku nu defar ku nu waajal ku bëgg maamam maam Cheikh Issa Diène ku doyloo Serigne Mbacke Marème ku doyloo Cheikh Mawlin Baara Diène moo yëkkati ay kaddu kon Cheikh Souhaïbou Diène Birame Sambay Coro ñoo ngi lay ñaanal yàlla nga mottali say naal yàlla nga mottali say mébét taalibe yi maam Cheikh Issa Diène amuñ cew sago bëgg gi nga bëgg maam Cheikh Issa Diène moo tax nga ne lépp loo xam ne yëngu na ci kër gi jëm ci kër maam Cheikh Issa Diène man Cheikh Souhaïbou Diène maa ciy njëkk a tabbal sama alal maa ciy njëkk a ñaan maa ciy njëkk a liggéey ndax man lu ma mën di am ak lu ma mën di xam liggéeyal maam Cheikh Issa Diène ma ko gënal kon Cheikh Souhaïbou mi ngi noonu kon li ma doon wax léegi wax day tingom seere te ni mu ko defee ci yéen gis fekk naa ay jotaay miraaran noonu la ko defee ci yeneen barab yëpp def ko ci mboolem kuréel yi nga xam ne fas yéene liggéeyal maam Cheikh Issa Diène rek leen ñor muy njënd ca kanam ak mboolem liggéey yu bari yoo xam ne ñi ngi aju ci kër gi kon Cheikh Souhaïbou mii ñun dey war nañoo yelwaan yàlla sunu borom wan ñu kéemaanu gudd fan ci moom muy yàgg fi te wér ndax yàggam fi sunu njariñ la jëmm la joo xam ne day soldaaru maam Cheikh Issa Diène fu mu dem ku xamutoon maam Cheikh Issa Diène da nga ko xam ku ko réere woon da nga ginneeku ku doon nattable maam Cheikh Issa Diène ngir bëgg a xam ci moom dara bu yëkkatee kàddoom di nga xam ci moom dara kon kii day jëmm joo xam ne sunu saga yàlla nu ko wërsëgale maam Cheikh Issa Diène ñu ko wërsëgale ndax jëmm ji bu demee bitim réew waa bitim réew diaspora bi duñu bëgg mu gaaw a génn ndax da leen di dimbali da leen di sagal jëmm ju mën a toog wax la ci maam Cheikh Issa Diène loo mën a dégg loo xam ne kenn du ko dindi wax la ci sëñ Baara Diène loo xam ne kenn du ko dindi wax la ci mbooleem ñi aju ci kër maam Cheikh Issa Diène loo xam ne kenn du ko dindi boo ko amee war nga koy ñaanal sunu borom yàggal ko sëriñ Sidi sa kaddu rek ma yëngal mi ngi noonu kon sëriñ Sidi sa kaddu yii moo ma yëngal ndax jëmm ji man de moo ma taxaw moo ma dimbali moo ma samp man moo ma dimbali ci saayir ak ci baatin liggéey bii ma nekk fii ma yegg du xam-xam moom fi indi du alal waaye jëmm ji man day aw ma fayam taxaw na ma ci saayir ak ci baatin te ni ma ko mën a waxee noonu la ko ñu bare mën a waxee waaye ab jataay yi sama bopp day metti daa gën a yomb suñu bopp day metti bu ma ne woon sama bopp day metti ñëpp mën nañ ma koo nangul waaye su ma ne suñu bopp day metti ñi seen bopp metti wut danañ na Baye Jaaji mi ko suñu bopp metti wut mu ne suñu bopp ñun ñëpp suñu bopp day metti waaye man su ma ne sama bopp day metti ñëpp mën nañ ma ko nangul waaye Cheikh Souhaïbou man aw ma fayam Diène ñi ngi lay ñaanal yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla wéral la yal na yàlla dolli la kattan ak ndam yokku say teranga ndax loo am bokk nga ko julit yàlla yi bokk nga ko taalibe maam Cheikh Issa Diène nii Diène dañ coo dara
liggéeyal sëñ Mbàkke la ñor liggéeyal sëñ Baara Jenn liggéeyal maam Cheikh Issa Jenn dimbali jullit yàlla yi liggéeyal Serigne Touba kon jenn ñi ngi ñaan yàlla nga fi yàgg te wér wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa ahiru dahwana alhamdulillah. di seen lii nga xam ni mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéeyal bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si maam